asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal ñu dellu si waat rek saa su nekk rek comme niñ koy defee saa su nekk ci suñuy analyse fii ci Fall 94 Walf Sénégal voilà ku nekk gis na manifestation yi tamit ci Sénégal wax dëgg yàlla lii lu baax la bàyyi leen ñu manifesté wu kenn ku ci nekk wax li nga xam ne mooy sa doléance bu ñu paree kenn ku ci nekk delluwaat sa kër loolu lu am solo la loolu dina tax réew mi nekk ci jàmm loolu dina tax wax dëgg yàlla li ñu bëgg développement bi yëpp day mën a am te dina mën a ñoŋ nekk ci kanam waaye bu fekkee tere gi day am rek day indi ay fitna day indi ay xeexoo ka xiiroo ka ŋaayoo te yooyu yaakaar naa bëgguñu ko ci réew mi yàlla nañu yàlla musal ci loolu yëpp nga xam ne ni daanaka mën naa ne ci fitna rek lay dugal réew mi kon yaakaar naa ni manifestation yi nga xam ne ñoom Abdou Karim ñoom ak ñoom Fou Malade ak bari na ñu fa nekk ñu fa teew ñoom Guy Marius Sagna ñu bari ñoo nga fa wax dëgg yàlla ñëpp daja fa sénégalais yu bari di manifesté wu ngir lan ngir jàpp ni ñoom seen réew wax dëgg yàlla gisatuñ fi seen bopp ci maanaam néew doole gi nga xam ne ñu ngi leen koy néewal doole ci réew mi nga xam ne fi leen dëkk loolu nag ñu jàpp ni loolu war naa mën a deñ ci réew mi bu ko defee réew mi ñu bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo kenn ku ci nekk di gis sa bopp bu baax a baax ci réew mi kenn bañ a sonal kenn bañ a tooñ kenn bu ko defee ñu teg ci lépp ci yoon bu ko defee loolu la ñëpp di kaas loolu la ñëpp di bëgg moo tax tey wax dëgg yàlla ak ñii nga xam ne nii ay activistes woon lan ay influenceurs lañu woon ay ñoo xam dañ doon jëriñ réew mi ku ci mel ni xamul mortale moom nga xam dañ koy wax muy nit dof ak ñeneen ñu bari ñoo xam ñu ngi ci biir ñu leen di ñaanal rek xam ne lépp nattu la rek lu waroon a jaar seen kaw la mënoo ci dara suñ borom moom nattu la boo wax nattu moom ak nu nekk nu muy ñëwee ci yow rek xanaa di wax rek loolu noonu ñu ñaan wax dëgg yàlla réew mi dal ñu ñaan teg ci réew mi xam nga jàmm ñu ñaan bu ko defee xam nga ñu bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo man saa su nekk loolu dama koy wax billaahi loolu moo mën a yóbbu réew mi ci kanam mais gis nga lii nii ñuy def nii demul fenn day gën a yëkkati dënn yi di gën a xam te dana tax li ñu waroon a defar yëpp daanaka mën na ak wala bu fekkoon tey dañoo waroon a def tey ji bu ñu waroon a defar tey ji ci réew mi maanaam loo xam ne ni lu baax lay doon ci réew mi ñu war ko mën a def ci 10 ans tey ji duñ ko tal ndax li tax duñ ko tal mooy tey yii nga xam ne muy coow yi nga xam ni xam nga manifestation yeeg yii nga xam ne daanaka mën naa ne ñu koy def dañoo dem ba xam ni wala ba jàpp ni gisuñu seen bopp ci réew moo tax ñu koy def te loolu baaxul ci am réew voilà kon daal jàpp naa ni manifestation bii gars yi doon ko def looloo tax ñi ñu tëj ci kaso yi di leen jàpp di leen néewal doole te loolu wax dëgg yàlla bu nu sañoon wax dëgg yàlla mu dakk wala mu ñu bàyyi ko parce que tamit wax dëgg yàlla réew mi lii xaju fi réew mi li ko war a avancer mooy daal ñu jàppante ñu jàppalante ci xam-xam ñu dimbalante xam nga bu ko defee xam nga ñu yéenante jàmm bu ko defee ñëpp nag xam nga moo xam kenn ku ci nekk ca la nga nekk ca fonction publique ba nga nekk ci kenn ku ci nekk ca la ngay liggéeyee kenn ku nekk ñu jàppalante xam nga yooyu yëpp dafay nekk loo xam ne ni dafay avancer réew mi te daanaka du indi benn fitna du indi benn coow waaw kan daal yaakaar naa ne wax dëgg yàlla manifestation yi gis ngeen ko noonu ña fa nekkoon teew fa bari na kon nag liñ doon ñaxtu ak di ko manifesté yaakaar naa ni ñu ngi koy ñaxtu di ko wax bu ko defee loolu mooy jàmm ji mais tere geek yii moom bu fekkee am na moom dafay nekk loo xam ne ni fitna lay doonaat ñu war a liggéey duñu liggéey ñu war a xam kon nag yàlla ñu yàlla gën a jàppale taxawu suñu réew taxawu ñi fi nekk ñëpp wax dëgg yàlla ba réew mi mën a gën a ñoŋ bokk ci réewu développement yi Fall 94 Walf Sénégal lii leen indi